xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ci gën a fees combat bi nga xam ne nag ñu ngi ko doon waajal ay weer waaye itam di ko waajal li nga xam ne moom moo di ay semaine di ko waajal li nga xam ne nag moom moo di ay jour ni ki tey jii la ñu ko doon amal dox ci diggante kii nga xam ne moom moo di Siteu nekk itam mbër moo xam ne mu ñu ràññee la lool fii ci réewum Sénégal waaye itam doon jàkkaarloo kii nga xam ne moom moo di roi des arènes jamono ji mu di Modou Lo xarañ Lo mu mel na nag kii nga xam ne moom moo di Modou Lo am na ndam ci kaw kii nga xam ne nag moom moo di Siteu ginnaaw bi nga xamee ne nag ñu ngi préparé li nga xam ne moom moo di combat bi waaye itam Sénégal yi doon ko xaar mu mel ne combat bi ni ki tey jii la doon am waaye itam Sénégal yi wala sax mbër yi amal ko ci li nga xam ne moom moo di jàmm ak salaam jamono ji nag kii nga xam ne moom moo di Modou Lo mooy wéy di nekk li nga xam ne moom moo di roi des arènes ginnaaw bi nga xamee ne janoo na ak kii nga xam ne moom moo di Siteu amaat ndam ci kanamam.